salaatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala maahin mahal habsa wa asafar. li xewoon démb lu ko waral dafa mel ni coono bu rëy, coono bu diis, coono bu yéeme moo ko xewaloon ba tax na ki tax ñu daje fi woon démb mën cee déggee ndax sunu boroom dafa xëy xëy rek defal ko lim ko defal walla dafa jaar ci coono ak natt yu rëy rëy rëy. kon nag dañu bëgg a jàngat ci lu gàtt coono bi ak li ko ci suñ borom defal ak suñ borom bi mu ko ci defalee ba noppi lan la wax ñu defal ko ci mooy cant gi amoon démb. nga xam ni da ngay xool ci yow mi ñuy waxal nga dégg bu baax xam ni sëriñ bi coono bu tar la njëkkee bi mu jógee ci coono bu tara tar doog a am li ñuy wax may yu rëy rëy may yooyu nag moo taxoon bésub démb bi am. kon loolu moo taxoon ñu ni nañ waxtaan ci xam ni nit ku mën di doon ci àddina war ngaa jàngat xool xam ni bala ngaa am njariñ wala lu mu mën di doon coono da koy jiitu. moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jeexaloon dundam gépp fi taatillaahi wa xidmati rasulihi wa rafxi kalimati alxaq wa iqamati aladalati wa tawxiidi sufufi almuslimin wa muhaarabatil bidaa wal xuraafaat. dundam gépp moom sëñ Tuubaa ci lii la ko jeexal. bu ñu la laajee kan mooy sëñ Tuubaa daal ci gàttal tënkam bépp dundam gépp ci lii la ko jeexal. ñu arrière ci tuuti balaa nattu bee ñëw nga xam ni coono la doon jànkoonteel mooy nekkoon koo xam ni ab yarekat la, nekkoon koo xam ni ab jàngalekat la. jël coono yooyu gàddoo ko daj ci loo xam ni dafay mel ni sax ci biir waxtaan wi da ngeen xam liy sababu saahir ci ñu yóbboon ko ci géej gi. mooy bi mu defee noonu doon ab jàngalekat di ab yarekat woote dajeek mag ñu mar sunu boroom, mag ñoo xam ni ñu yittewoo yàlla lañ dëmmal si ko ut si ko ñépp fu ne waaye di falax jëm si ci moom. bi mu ñëwee ci la tubaab yi gis ni kat kii li muy andi ci dëkk bii di Sénégal wala ci réew mi di Sénégal miinee su ko te buñ ko bàyyee mu dem ñun dana ñàkk baat boobu, dootuñu am baat bi ñu amoon ci ñoom. moo tax ñu daal di nag tàmbuli ñenn ñi di ko booleeg tubaab yi ndax li ñu miinoon ak li mu gis te mooy bëgg a yar nit ñi ci boole xam yàlla sunu boroom ak am xam-xam ba noppi am li ñuy wax himma yitte jooju nag mu daggoon dundam gépp jeexal ko ci la tubaab yi nag jóge mu ñu jàpp ni day def li ñuy wax résistance, maanaam dafa nekk koo xam ne dafa bëgg a woote jihaad. ñu tàmbali nag di ko tuumaal waaye mu nekk nag borom fit, nekk borom jom, nekk koo xam ni liggéey bii mu teg ci mbaggam te yanu ko fas na yéene eggale ko na ko suñu borom bëggee. moo tax ban ko ne da ngay jihaad daf ni man de waaw damay jihaad. waaye ci lan lay jihaad? ku war a jàmmaarloo ko yor kënu, yor ay fital, yori ràbba ki jaasi, am doole lool nga ni leen nangu naa ni li ngeen ma wax day nangu naa ko, nangu naa ni damay jihaad. waaye ci lan lay jihaade? inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa. man Sëñ Tuubaa day ci xam-xam ak ragal yàlla laa fas yéene jàmmaarloo ak yéen. looloo waraloon kon bisub démb bii ma waraloon ñu woo ko ca ñépp xam ko, wooteem bu siiw boobu ñu woo ko le 5 septembre 1895 ca bureau ba ca Ndar. waaye xoolal Sëñ Tuubaa ba mu fa yeggee ak fitu ku ñuy tuumaal, ku ñuy fexeel, ki la woo war laa sànq, war a jëflanteeg yow, waaye nga ñëw xamal ko ni ko man benn buur rekk laa am te mooy yàlla sunu borom. ba mu ñëwee ci la jàmmaarloo foofa ca bureau ba fa la njëkk a taxaw julli fa ñaari rakkam yooyu ngeen di dégg te mu siiw lool. waaye mbokk yi ku ñu woowoon war laa tëj, yaakaar naa boo demee ca bureau ko lay tëj da nga tara lijjanti laa misoo ngir ñu bàyyi la. waaye moom ba mu yeggee dafa daal di xam ni benn buur rekk a mat a jaamu te mooy yàlla suñu borom. moo tax ñoom ñëpp ñu daal di waxtaan ci tënk rek ndax tukki bi dafa am solo, yàgg bari natt. waaye dañoo bëgg indi rek ci tukki bi ba bu ñu la waxee ni la Sëñ Tuubaa lii la ci amee nga xam ni
ku sonn ngi nii bu ñu la waxee sëñ Tuubaa lii la ko suñ borom fayee nga xam ni pay gi dëppoo naa ki coonaam maanaam ameewu ko ci rek bëgg gu ko suñ borom bëgg defal ko waaye da ko def jaarale foo xam ni kuñ fa jaarale ku dul moom macha allah dara du la jot. moo tax waykat ba naan ko ña xam yàlla ak ña xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fam jaar boroomam kooku mooy sëñ Tuubaa bi nu ko wooyee mu jàkkaarloog ñoom ñu tënk ci ñoom ci seeni waxtaan ci lu gàtt xam nga ni dañ koy rey wala ñu génne ko mbaa ñu tëj ko ñu ëpp ca ñoom daal di lënk ni kat génne gi mooy lu am ndax buñ ko bàyyee fii liñ bëgg ci moom du am kon nañ ko yóbbu ci dëkk boobu ñëpp xam te mu siiw te mooy Gabon. looloo tax moom mu wax ni wa adxala al ilah fi xulubi man tazabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ila al biladi nahiya wa naala fiha fawqa sam'i sariya ñoom day dëppoon nañ ci ni dañ may génne yóbbu ma ca dëkk ya gën a sori waaye suñ xamoon génne giñ may génne day suñ borom lam ma fay defal duñ ma génne danañ ma fa defal lu gën a kawe déggu sariya booba it ñu xam ni ndekete yoote kii ñuy pexeel mi ngi ànd ak sunu boroom te wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin booba yëgu ñi ñu ngi koy pexeel waaye kii ñuy fexeel sunu boroom moo leen ëppi fexe te dana ko muccal ci loolu ci mbokk yi ñu bàyyi xel ki woote mooy sëñ Tuubaa nañuy jël rek di xalam di xalaat xel du jar lu dul xalaat xel du jar lu dul natt sa bopp xool sa digg ak sëriñ bi xool lan la defal maanaam lan la taxaw laata ngay jël sax sa bopp di ko jébbal lan la sowee li nga xam ne mooy lislaam ba nga mën cee jariñ xoolal biñ koy woo mu war a wuy ji ñu woo ko Ndar di ko yóbbu Ndakaaru keroog bi muy dem dafa woroon mbokk yi ñu xëy tàqale kook ñi mu gënoon a bëgg tàqale kooku dëkkam tàqale kooku njabootam tàqale kooki taalibeem tàqale kookum réewam tàqale kooki soppeem ndax lan ngir baatu yàlla rek jëm ca kaw ndax lan ngir sowe xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax lan ngir fexe ba ñëpp mucc mbokk yi ku la defal loolu ku la taxawu loolu ana lan mooy sag fay ci moom danañ ci ñëw ca kanam ñu woo ko ci koor gu metti mu yegg Ndar waaye tubaab yi ak seeni pexe liñ ko def rek te mu gën a yéeme te sëriñ bi di ko fàttalil boppam te nga xam ni daf koo yéem lool ba mu di ko fàttalil boppam nga xam ni moom moo koy dem di ko nettalil boppam mu jaral ko lu ne mbokk yi xoolal sëñ Touba xoolal ku toll ni sëriñ Touba ñu jàpp ko génne ko dugal ko ci néeg boo xam ni wax nañ ni keroog ca Ndakaaru ba mu demee bay waaj a dog ca kooram gi ñu nu kaay wuyu tubaab bi mu ñëw ñu dugal ko ci néeg boo xam ni la fa nekk mooy ràbb paak jaasi def ko ba mu xeeñ xunn lëndëm kër yiis ñu ba ma ko dugal ko ci biir mbokk yi moom képp amul fenn fu mu mën a teg tànkam bi fu mu ko teg rek ràbb la ràbb yi dugg ci tànk bay sar ci biti mbokk yi moo ca nekk waaye xet gaa gën a bonati ñu ba ma ko ci biir nangu kaala ga xoolal loolu mbokk yi ndax lan ndax lislaam mu dem ba bu ko waxal boppam bay wax ni su ma demee ba fàttaliku fanaan moom ma fanaanoon ci néeg ba damay bëgg a jël xeet kon xam ngeen dañ na fa lu ne ngir xeex ak tubaab bi nee na su ko fàttalikoo ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maahi nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom ma fay fekk di ma defal xoolal mbokk yi kooku li ko lislaam jaral kooku yelloo na tey kuy nit ku ñuul yelloo na tey kuy nit ku ñuul waxuma sax waaye képp koo xam ni lislaam ñor la nga bokk ci yonente bi am nga jukkal lu rëy amel nga ko jukkal lu rëy ndax bis bii nga xam ni dafa taxawoon yanu lislaam jànkonte ci ak jëf yoo xam ni kenn kuñ mës a dégg ci nit ku ñu xam ndax rek jàngatal yow mi nga xam da ngay xëy di tukki rek war a bàyyi sa njaboot te li ngay dox sa yittey bopp la xoolal ni tukki méttee moom ñu war koo génne ci réewam moo xam ni bàyyi léppam bàyyi dëkkam bàyyi ñooñam bàyyi ñëppam amul kenn ku ko mën a wéttali amul ku mën a àndal amul ku ko mën a ŋàbbal ak si jaat amul ku ko mën a doxal ndox mu mën a jàppe amul dara moom rek moom kopp ci noonu yoo xam ni saa bu ñu xëyee li ñuy fexe mooy ñu jële ko fi mooy fexe ba bakkanam jiitu
saa bu ñu xëyee rek bu ñu dajee rek amuñu menn pexe lu may jële ko fi mu ne xusóori ya xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lazi anhu xasi li matxi lazi anhu madixu xasi maa ngi dem ñu tàqale maag sama ñoñ tàqale maag samay dëkk tàqale maag sama lépp ngir lan ngir tagg ki nga xam ne liggéeyal ki nga xam ni mbubb moo ko solo rek ci tagg mu gàtt xoolal kooku mbokk yi nga xam ni ndakaaru googee mucc gëm fa mucc ak la ko fa fekk yépp ba mu di ko waxal boppam nafa li xayrillaahu fii ndakaaru kulla asan lii jarrahul makaar kon nag sëriñ bi ngeen xam ni bisub démb bii coona la ko defee bisub démb bii ñun ñu yor bànneexoo ci ànd ci xéewal yu baree bari jullit bu ne murit bu ne war naa fàttaliku bu ñu nee suba la yor nga fàttali keroog ba muy tàggoo war a dem bàyyi ñépp gisul kenn ñu yóbbu ko Gabon at yu bari ci nuñ ko waxee nga xool rek at yu bari yow nga war a nekk nit kuy xalaat ku ko doon toggal ku ko doon mayum ndox ku ko doon dimbali ku dul suñ borom rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi yonante bi rek ak alquranul karim ñoom la àndaloon ñoom kott la àndaloon kenn wéttaliwu ko woon ci dëkk bu sori nga xam ni Gabon ña fay dem jamono yii boo fa yeggee da nga gis ni sax mbedd moo mën a jaar sax ba dem fañ ko yóbbu woon amul nga xalaat téeméeri at ak nangam bañ ko fa yóbbu ci lëndamaay ci jafe-jafe ci metti nga war a xalaat loolu lépp kon mbokk yi kon ngeen xam ni kii di sëñ Touba daj na coono boo xam ne ni ma ko waxee laata njariñ lii ñëw kenn du ko daj xoolal rek yow mi nga xam ni bu xiinee rek macha allah am nga foo war a daw dugg xoolal sëñ Touba juróomi at ci Gabon fu mu doon làqu te ndox ma gën faa bari taw ba yooya bari fa lu ne bari fa war ngaa xalaat loolu war nga koo xalaat tukki bi noonu war ngaa xam fi mu jaar li mu daj bi ndax sowe xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi wax nañ ni sax kenn daaw ko fa dimbali am na soxna soo xam ne bis day taw mu seen sëñ bi jël kaamil yi mu yor di fexe ba bañ ndox mi dal ci muy défendre taw bi di kuuf kaamil yi soxna si yërëm ko woo ko mu ñëw mu àll ko wenn waañ boo xam ne waañ laa wax de waañ xoolal ñun ñii kuñ ci jox waañ ci kër waañ lañ ko àll ak sëñ Touba dayoo ba fa mu toll mu war koo baleel ko boppam ndax lan ñun ñu mucc rek ndax lan du moom de ñun ñu mucc rek mu bale ko def fay téeréem soxna soosu ko dimbali woon sax coono bu rëy la ci am dem na ba tubaab yi di ko woo ndax ndimbal su ndaw soosu mu dimbali woon sëñ Touba kon wax ni moom rek moo demoon moom kopp moo demoon kenn dimbaliwu ko woon ndax lan bëgguñu mucc bëgguñu doon ay julit bëgguñu doon ay dëgg taalibe yoo xam ne du am dara ci ñun lu muy xemmeem moo tax mbokk yi at yam fa def metti lool ñu di ko yóbbu luñ ko booleelul ci tënk amul bokk na ci loo xalaat rek ci jëf ju bon juñ ko war a def gasum kan suul dégg ngeen ko boole ko gaynde ndax xam nga gaynde moom bu xiifee te gis ku mu war a jëfandikoo ñu tëj ko boole ko ci néeg lu ne def nañ ko fa ndax lan jubli ci rek mu bañ a ñëwaat mbokk yi kooku moo demoon kon nag xalaat leen kii nii lii mu am ba ñëpp di rëg-rëgi fu ne waaye di fa jóge kenn amatul sago ci moom ndax jëru ko ndax du fay suñ borom ndax tolloowul ak jëf ji mu jëfoon ci bis bii loolu mooy bis boobu nga xam ne génnoon na ko muy bis xar ci yow ma sabti saamin al azar li xidmatil muxtaari fii sahri safar mbokk yi moo tax mu ni man de du ma jàmbat xoola sëriñ bi la mu fa nekk lépp mu ni du jàmbat du woo kenn du diis kenn du bindub leetar du ñaan intervention sunu borom rek ndax fa qultu waxoon na ko laata muy dem fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bi ku ne nag xam na ni yàlla doyloon yàlla doy na jullit boo ko wax moom xam na ni yàlla doy na waaye doyloo suñ borom waktafaytu bi yi nga xam ne da nga koo doyloo foofu moom rek moo fa nekkoon ku dul moom nekkoo fa waaye ku ne xam na ni yàlla doy na mu ni man day bind naa ni yàlla doy na xam naa ni yàlla doy na waaye waktafaytu bi yi doyloo naa ko wala suraadiya xayral ilmi wa diini du ma gërëm lu dul xam-xam ak diine du ma woo kenn du ma jàmbat ci kenn ku dul suñ borom mu ni ala inna nii usni ala xayri munami wala astaki lil xalqi min faqdi anhum wala astaki du ma jàmbat mukk jëmale ci ñoo xam ni ñoo gën a ñàkki xéewal
dama jumblu jël sama loxo mut man sëñ Tuubaa nee na ci biir géej gi mukk amul ku naan la def na intervention wala nit fekkoon na ko fa dimbali ko nee na maddu yedd yii li xayri sil jalaali xindi min ad-dalaali wal idlaali jël sama loxo bi tàllal ko ku dul yàlla dafa mel ni dama réer man ba pare di réerale mbokk yi katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasara habilil ma'i wa tiini bind naa ni du ma jël mukk sama loxo bi di ko tàllal ñoo xam ni jaami ban ak suuf rekk lañ te mooy nasaraan yi kon nag kooku moo demoon am coono bu rëy bii nga xam ni moo boo génnee yëg ni fay gi lu coono ba tool rek fay gi toll na ko mbokk yi moom yàlla rek boolewu ca kenn wéeruwul ci kenn gërëmul kenn raditu anil mawla lazi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba wajjahtu wajhi ila al maliki sil ardi was samai wal muluki te loolu yëpp jublu gim jublu suñ borom bàyyi ko boppam moom rek moo tax ñu sànni ko at yu bari Gabon mu daj fa lam fa daj mu ñibbisi ñu sonal ko coona bu maanaam yóbbewaat ko coona yóbbuwaat ko Mauritanie juróomi at fa gën a sori fa gën a ñàkk ndox ndax lan métti mu jóge fa ñu ni nañ ko indi Ceyeen yoon amu fa taalibe yi duñ fa mën a dem bu demee foofu dana mën a dootuñu ko tal ñu dem nit ñi gën a xëlëf gën a wut si ko taxul mu noppalu ñu ne ko léegi da ngay dem Jurbel Sëñ Tuubaa dundam gépp ni ma la ko waxoon amul fenn foo xam ni moom na boppam ba keroog bi mu wuy seel suñ borom ci Tuubaa amul fenn ñu indi ko Jurbel mu ni raamu masiri ila Jurbel la daa la sa sin law ayyanoo sirrama fii sayri ma raamu mbokk yi Jurbel rek Sëñ Tuubaa moom fa nekkee lu mu bëgg a def day ñaan ñu jox ko autorisation lu mu bëgg a def day laaj ñu jox ko autorisation bu doo koo mën a def kon nag ñu xam ni amul woon liberté amul benn liberté ci boppam lu tax mu mën a am sañ-sañu def dara te amu ci ndigalu tubaab bi kooku lañ téye woon kooku moo daj loolu ci lislaam kooku moo daj loolu ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam kooku moo fexe ba der bu ñuul tey der bu ñuul siggi xam ni ndeke jom ak njàmbaar ak fit ak fulla am na ci ñoom mbokk yi kooku mooy ki nga xam ni moo demoon moom rek kenn demul moom rek moo demoon kon liñ mën a jàngate foofu ci tënk ndax dañuy tënk mu gën a gaaw te mooy wax bi ma tàmbaloon ci kanam ndax nit mën naa jariñu te sonnul sa xelum bopp yaa naan déedéet nit mënta jariñu mukk te amul coono nit mënta am li Sëñ Tuubaa am te jaaroo fi mu jaar nit mënta am liñ ko defal ci dëkkam bi te liggéeyaloo yonante bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyal suñ borom lii mu am nit mënu koo am moo tax mu ne woon nabaxtukum maan ala kaddil badaa yee naa leen yéen ñëpp yeewu leen laata may am jërëjëf ji ma ñëpp di wax laata may am ngërëm lu sax fan laa jaar li ma la nett liggéey xoolal rek fi mu jaar doy na rek nga misaal ci néeg ba ca Ndakaaru ak yeneen doy na rek juróomi at yu ñu la tàqaleeg dëkk bi nga gënoon a bëgg sa njaboot say taalibe sa lépp nga bàyyi leen dem loolu rek doy na sëkk kon nag laata muy am lii coono bu mag ci la jaaroon moo tax imaamu Saafi nee na bi xudduril kaddi tuktasabul maali ci kem rek sa daraja maanaam kem ni ngay sonne ci mbir ak ni nga koy bëggee ci ngay fàggoo ci lañ lay defale li nga bëgg te mooy kawe ga nee na waman talabal ula sahara la yaat ku bëgg nangoo am àddina da ngay nangoo liggéey ku bëgg am àllaaxira nangoo jaamu yàlla maanaam kon tey di nelaw taxul nga am martaba ya nga war a am te suñ borom kon nag loolu imam Saafi moo ko wax nee na waman raamal ula min xayril kaddi yaa ngi bëgg li Sëñ Tuubaa am yaa ngi koy bëgg te nangoo sonn noo koy amee nangoo daj dara ci sa bopp te moom fi mu jaar ñu jaarale ko foo xam ni kenn musu faa jaar ci coono te yow nga bëgg ko moom nee na loolu yaa ngi koy sàkku mënul am nee na ada umra yaa ngi sàkk sa dund fii talabil xalaal ci sàkk lu lew loo xam ne mënta nekk loo xam ne kenn mënu ko am kon nag aljazaawu ak fay yakunu min jinsil fay goo gis maanaam fay goo gis rek xoolal jëf ci xoolal Sëñ Tuubaa fay gi ko suñ borom fay da ngay xool jëf ji démbam ji kon nag mbokk yi ñu jàppe ci xame ci ni loolu moo tax bi mu defee loolu nag yàlla nag pare mu may ko nag lu mayul kenn coono bii mu daj fi mu jaar waay ku fa jaaral ku dul suñ borom sax mu defal la lu mu defalul kenn li ko suñ borom jaral yonante bi jaral ko moo tax suñ borom defal ko lu mu defalul kenn moo tax na xéewal yii bokk na ci
lam fa amee. nee na ci tukki bi moom sëñ Tuubaa ci tukki bi ci la mujj di xaritu bi yoon suñu borom tukki bii ci la mujj di xaritu suñu borom nekk koo xam ni ci tukki bi ci la mujj di liggéeykatu bi yonante bi alayhi wasalaatu wasalaam fi safarihi saara xalilan wa xadiman asna li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci tukkeem bi ci la ko amee. ku sonn xoolal foog nga tattale coono yi ak may gi ñu doo ko sant lu yomba firi la xoolal coono yi ak li ko suñ borom defal ñun ñu doo ko sant. nee na ci tukki bii mujj na suñ borom defal ko ci loo xam ni mooy liggéeykatu bi yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci tukki bii ci la mujjee suñ borom jox ko ci mbootum alquranul karim ci la ko joxe leeru alquran ak barkeb alquranul karim loolu moom yaakaar naa desu ko wax kenn ku xool Touba ñaata daara ñu dem ba ni ay junni daara ñaata lim ñoo fi mokkal alquranul karim kon loolu mënees naa nangu ni suñ borom jox na ko mbootum alquran jox na ko alquranul karim ndax sëñ bi bindam mépp bu ko bindee démbit boo xoolee tey gis ko boo làmbee daj ko jëru sax sori boo xoolee rek da nga koy daal di gis lu mu la ne suñ borom defal na ma ko rek boo xoolee da nga koy daal di gis. nee na ci tukkeem bii ci la ko suñ borom it defale mu bokk ci na muy fayee waa ahlul badr ci tukkeem bii ci la ko amee tukkeem bii suñ borom defal na ko ci loolu bokk na ci it nee na ci tukkeem bii ci la suñ borom musaleke ci moom ak ki nga xam ni ku mucc ci moom yombul te mooy seytaane di iblis mucc ci moom yombul de. nee na ci tukkeem bii ca jeewal sax la wax ayasaminallahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali ci jeewal rek fa la ma suñ borom musale woon ci iblis man naaguloo ko ci man ba mënatu a yàq ci man dara loolu moom la amee ci tukki bii nee na am naa ci tukki bi ngërëmal suñu borom am naa ci tukki bi ngërëmal yonante bi alayhi salaatu wasalaam am naa ci tukki bi ngërëmal xulafaawul arba am naa ci tukki bi ngërëmal nit yàlla yépp am naa ci tukki bi ngërëmal maanaam sahaaba yi ñoom ñëpp am naa ko ci tukki bi ci laa ko amee moo tax nee na radiya anni xulafaawul arba xussu ridan muxarrabina mu tabax mooy xulafaawul arba gërëm nañ ma mu ni déedéet ñoom rek yemu ci mu ni li xew léegi attaque di jóge fu ne ñu ne naan sëñ Tuubaa ku ne di ko tegal kàddu yoo ko wër te tegal waaye war ngaa fàttaliku war ngaa jéem a jàng war ngaa jéem a xool sëñ Tuubaa fan la jaar mu ni man lam yakun anni yarda waay ku ma kenn gërëmul fal karim suñ borom radiya anni ridan lay séerim suñu borom gërëm na ma ngërëm loo xam ni du dog ba mukk ci tukki bi ci la amee ci loolu ci tukki bi la ko amee mu nga jàppe ci ni kon bokk na ci xéewali tukkeem bi it ci la ñu amee li ñuy wax maanaam saadatan fi dunya maanaam texe ci àddina ak àllaaxira wa fawsan lahum maanaam képp ku aju ci moom wala képp koo xam ni woowoon na la ci mbégte mi te nga wuy ci ko tukkeem bii ci nga amee li ñuy wax mucc ci sawara ndax nee na dogoon ko nag demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem nii daal ku tee nga doon am nasaraan sëñ bi moom yoon wi nangu na lu ne ba mu doon nur lu am nasaraan ndax xam gum leen xam waaye ku tee nga doon am nasaraan ku tax nga mucc bokk ci jéng yi nga xam ne dafa nekkoon ci sawara ka tax nga mucc ci tukki bii nee na ci la amee xéewal yooyu suñu borom def ko garanté ak ñi nga xam ne dañ koo topp mooy ñu am texe goo xam ni texe di du ci topp mukk moo tax may wax ni Sénégal nit ku ñuul amul kenn te gis nga sëriñ bi ci ñu xam ci jànkat yi nekk ci biir jitaay fu muy ñaane wallahi njabootam lay njëkk mujj ñaanal fu muy waxee lislaam ijaal rujuhi ila xawmi saadatina wal takfina yawma jami xalqi niiraana kon mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fi kull li sahrin wa fi safar amani ala mahin mahal habsa wa asafar